jërë ngeen jëf Bougane Gueye Dany borom dit à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel far na romb Bakel taañaañal ba teere ji Tamba ca kaso ba. L'Observateur nañu démb la ko procureur tribunalub Tamba mandat dépôt ba ñu jël yóbbu ca kaso ba. Ab awakam di Maître El Hadji Diouf di ñu wax ci journal bi li ñu koy tuumal ba tax ñu yóbbu ko kaso. tuumay refus d'obtempérer la, rébellion ak outrage à agent di ay tuuma yooyu avocat bi nee na ñi ko gàll ci ab client dañoo def lu leen neex ne li ñu wax yëpp dara ci amul. Bougane outragé wul kenn, Bougane rébellé wul fenn, bëggoon koo fanaanal kaso moo tax ñu sarse ko ba seen xol sedd. L'Observateur mi ngi ñu nittali janoom ba moom Bougane Gueye Dany ak procureur bu Tamba ak ni mu dundee guddeem gu njëkk ca kaso bu Tambacounda. La si ne kay nañu Bougane Gueye Dany ma nga ca mag di maison d'arrêt et de correction bu Tamba démb lañu ko fa yóbbu di ko tuumal ak rébellion, refus d'obtempérer ak outrage à agent. Fanweeri fan ci weeru octobre ca lay taxaw tribunal ngir ñu àtte ko en flagrant délit. ñi mu bokkal coalition ci législatif yi di waa sàmm sa kàddu ci xët mu njëkk journal La Mandat ñuy sàkku ñu libéré ko nu mu gën a gaawe. Bougane muy tàllal ñaari baaraamam boole ceeg diré jiitle akub garde pénitentiaire. Photo boobee la journal bii di La Tribune xëy teg ci xët mu njëkk boole ceeg it bind Bougane ca kaso ba démocratie Sénégal jël na coup bu rëy tamit. Barthélémy Dias nañu ci yéenekaay bi régime bi fi nekk ñoo jàpp Bougane Gueye Dany def ko seenub otage te dara taxul lu dul Bougane daf leen di déranger. ceex na bokkum nañu ci wet ga li ñu rey ba ñu dee wett ñun waa Sénégal mooy dañoo fekk ay buqat yu tële teg ci ñu dénk leen réew mi quotidien moom xëyee Amadou Ba mi doon conférence de presse démb ci ngoon ca maison du parti socialiste. Journal bi nañu Amadou Ba génn na ca cell ak patt ga mu newoon ba wax démb ci ñàkk gi mu ñàkk élection présidentielle yi. wax na ci élection législative yi ñu jëm, wax na ci ay relation diggam ak Macky Sall, wax na ci ay relation diggam ak Ousmane Sonko, waxe ne te ci finance yi ci réew mi. Ci l'Observateur Amadou Ba dafa wax ne amul benn rapport d'audit bu ko mës a tudd ci jalgati baag lii xóor. mu ne ba ma doonee Amadou Ba ba tey musuma falsifier ay chiffres mbaa ay statistiques budgétaires. Le Quotidien nañu Amadou Ba sol na ay gaam wàcc ci ring bi nee na waa axlu projet bi ñu tëgg teg ba wane ko keroog tudde ko vision 2050 xool na ko gis na la ca nekk, waaye képp ku yaakaar ne vision 2050 boobee mën nañu yóbbu ci développement lamboo nga sagaru saako dóor nga sa loxo ci ëkk. Chef de l'opposition bi mu doon moom Amadou Ba point actu nee nañu démb la ko wane, dem na bay wax démb ne li mu am ci teranga mënatuta pour régime bi fi nekk ndax information yi ma nga ca solde ma nga ca direction générale impôts et domaines te ñoom am nañu ci accès, waaye li ma leen di ñaan ñoom ña fi nekk te siñ fang sama am bi bu ñu ñemee nañu publier seen bos. Vox Populi bind ne Amadou Ba tontu na ci tuuma yi ko Ousmane Sonko teg ci nag weddi lépp. Source wa nañu Amadou Ba dafa wàcce Sonko ba mu ne tott te tudd ko, nee na ñi ngi may tudd ci yoo xam ne date bi ñu ne ca la am ca ministère ba boobu fekk na ma jugee ca ministère ba te ba muy jugee ca ministère des finances en 2019 bàyyi naa ci kii si réew mi xaalis bu toll ci 270 milliards ak PIB bu 13 797. Amadou Ba ne gouverner di wër di xupaate ba di wër di tumalaate, gouverner mooy di jël ay dogal bu nuppi nag di ko jëfe. témoigné nañu Amadou Ba defante na lu rëy démb ak régime bi fi nekk. Tribune nañu élèvam yi mu di ñoom Diomaye ak Sonko ñoom la doon jàngal nu ñu yoree am réew. nee na am na ci réew mi ay inspecteur des impôts yoo xam ne ci sama loxo bii la ñu jaar maa leen formé bokk ci ñoom ki doon tey jii premier ministre du Sénégal. Les Échos nañu Amadou Ba dammat na Macky Sall dal na Sonko ba noppi nag ragub deram ba mu set wecc. lu jëm ci diggam ak Macky Sall Amadou Ba nee na askanu Sénégal xam nañu kan moo ci war morom bi. Déthié Fall mbaadu dafay bëgg a war ñoom Barthélémy Dias. Le Public moo samp laaj bi. bil yéenekaay bi moom jiital PRP di Déthié Fall moo wax démb ne gisee ak premier ministre Ousmane Sonko. loolee mu def li ci Public yéenekaay gis muy Déthié Fall fital na tànkam tay le na avenir politique am te bu dee moom Déthié Fall dafa bëgg a roñu dem fekki ñoom Ousmane Sonko. journal bi nee nañu li muy wane mooy Déthié Fall amul vision amul vision te ku yomba manipuler la. Les Échos nañu moom Déthié Fall nee na dana def ab conférence de presse suba ngir leeral askan wi la mu wuti woon kër Ousmane Sonko. conférence de presse boobee L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ab conférence de presse lay doon ngir tàggatoog ñoom Barthélémy Dias ak compagnie.